mbokk jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di santati yàlla ci occasion bi mu ñu jox kenn ku nekk ci ñun nga mën ko delloowaat santati ndax du doy ndax lu ñu man rek mooma sant gi nag dafa jar di yaatal waaye dafa firi boppam ndax tey jii am na ñoo xam ne mënuñu dikk fii ci jàkka ji suñ leen indi woon tamit toogaay bi du jàkk am na ñoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi te ñoom ñëpp ci mbooloo ay jàkka la ñu nekkoon dañoo manoon di ko def waaye tey yàlla nattu leen seen yaram sutante te ñun ñëpp fa la ñuy jëmi nag ñun ñëpp ala kulli xaal fa ñuy jëmi foofu la ñuy jëmi di nga jékki-jékki di ñëw dootoo mën a ñëw nga jékki-jékki di bëgg a def dara dootoo ko mën a def waaye sant yàlla bi nga xamee ne bi mu ñu mayee kàttan ñu ngi soox di ànd ci mbooloo yi loolu nag yal na yàlla saxal lool ndax amul rëccu ci jaamu yàlla moo tax yenn saa yi nit ñi duñu comprendre discours diine dañuy bëgg ñu jox leen information la wax ci yi nga xam ne ay xew-xew la waaye diine li ko yitteel dëgg day seet mbir yi lan moo ko yëngal li ko yëngal lan la ak lan moo tax mënuñoo dem diine loolu la yàlla ndar képp ci alquran karim ci làmmiñu Seydina Muhammad ci fasaxatul kalaam boobu di ko tënk ci ay ñaari baat yenn saa wax hadis boo xam ne mën ngaa jaamu yàlla ba sonn waaye fekk ne li mu lay bëgg wax yépp boo xooloon hadis boobu rek dem kon ñu dellu santati yàlla mbokk yi sant ko bu baax bi mu ñu xiiree ñu ñëw ci jàkka yi ci mbooloo yi di jaamu yàlla ndax tey mënoon nañ nekk feneen wala ñu nekk ci leneen kon loolu yépp du askan du juddu xëy na waajur ndey ak baay mën nañ ci nekk sabab waaye loolu yépp boo ko xoolee doo koy delloowaat ci coobare suñu borom subhanahu wa taala yépp ci coobareem la kon jamono bu ñu amee occasion mbokk yi nañu delluwaat ci ëttu yàlla te moom mooy néegam yi ci bés bi gën a rëy ci bés yi gën a màgg ci bés yi mooy bésu àjjuma xam ne ci la bind aadama yowmal xiyaam àjjuma la bés boobu lay régler jaam yépp balaa tàkkusaan kenn ku nekk xam fi nga jëm te nit ñu la ñuy bari coow du am kenn ku nekk xam nga fi nga jëm te nag doo mën a jàdd fenn am na ñu mu yebal ñoo xam ne ñoo lay jiital ba nga yegg fi nga jëm yal nañu yàlla may jamono jooju ñu daagu dem àjjana yomb na yàlla na ko yàlla def jotaay gi ñu toog nii di ci wéttalante ak yu mel nii yal na yàlla def ña ca miinante xamante yàlla nañ tasante ci barab yu tedd yooyu toogaay beeg yàgg beeg coow bi yëpp loolu rek la soxluñu leen lu dul loolu kon dañuy sant yàlla mi nga xam ne moo yónni sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam muy jëmmu njub mu jox ko diine gu dëggu ji muy faye jaamay ëllëg mu jéem notal diine lislaam féete ci kaw mboole mi diini kon nag doy na ci yàlla ak seede gi mu seede ne diine ji mooy diine ju dëgg kon kenn ku nekk war nga am fierté sa biir xol xam ne li ngay jóg di sonn fajar di jàpp mu sedd nga bàyyi mbàjj mi ñëw ci jàkk yi ngay sikkar tànk bi ruux nopp bi di metti bët bi di metti loolu yëpp yaa ngi am yaakaar rek jubóog sa borom subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla defal du pertement
ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg jaamu ji di jur teraanga fii ak fële ñàkk jaamu ji di indi ay rëccu ak i duma yowmal xiyaam yàlla nañ ci yàlla musal di seede sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam jaamam la mu nangul ko ak jaamam mu tàggat ko wulli ko ba mu mel ni mu bëgg mu yebal ko nag ci jaam yi ne ko kii nag moom a doy na ngeen ko roy yàlla na yàlla def ndimbal ba ñu mën koo roy teraanga ak xéewal mooy salaatu wasalaam yàlla bu mu dañ di dott ci sang bu tedd boobu ak i ñoñam ak i saabam yàlla nañ ci yàlla boole mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam suñ jël benn kàddu mooy ni ko yonent bi doon defee bàyyiloo xel nit ñi seen bopp bàyyiloo xel nit ñi seen diggante ak seen borom waaye bàyyiloo xel nit ñi seen diggante ak seen morom kenn bañ a naagu kenn bañ a daagu ñuy dundee yaakaar waaye tamit di ragal suñu borom ñaar yooyu gannaaw buñ ko dénkee suñu bopp ñu ngi leen koy dénk di ko fàttali yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi weer wi nga xam ne mooy weeru rajab weer yépp ya tedd ci lislaam waaye weer wi bu mosoon teru yonent bi dafay waajalaat boppam dolli waajalaat boppam ñaax saaba yi mooy ay àndandoom ci ñu gën a dëgër seen pas-pas kenn ku nekk nga gën a dëgëral sa pas-pas kenn ku nekk nga gën a dolli yitte kenn ku nekk nga fóote saragal yàlla fu mu toll maanaam weer la woo xam ne moom yónni ay salaam amaana nag liñ ci wax bari na ndax ñu ci bari événement bi gën a rëy moom rek la ñuy taxaw di ci waxtaan mooy Isra ak Mi'raj mooy bi nga xam ne yàlla dafa recevoir Seydina Muhammad ca fa ko soob jox ko julli juróom waaye loolu balaa muy am boo demee ci Sahih Bukhari day nettali ne yonent ay salaam weer bi bu teri woon ñun ñoo baaxee di ci waxtaane julli ndax nafar la ci julli mu nekk anniversaire yu julli ñu nañ ci profité di def ay thème di fàttali nit ñi waaye yonent bi la mu doon njëkk a teg moom mooy wàllu tawhid wàllu wéetal yàlla waaye wàll bàyyi xel sa morom kenn ku nekk na nga bàyyi xel sa morom ndax relation bi nga war a def ak moom est-ce que yaa ngi koy sàmm est-ce que yaa ngi koy jox gëddëm ndax nit ki yaa ngi koy jox ak xam ndax yaa ngi koy moytu di ko tooñ yooyu yonent bi daan na ci taxaw lu bari moom Seyduna Muhammad parce que nee na weer wi bu jàllee weer wa ca topp di baraxlu wàccaay la rek ñaari weer yi pour dégmal weer wi nga xam ne nag mooy sangu weer yépp ni ajjuma nekkee sangu bés yépp noonu la weer koor nekkee sangu weer yépp waaye nag lépp loo gis nag doo jékki-jékki rek dal ca dañ koy waajal googu nag mi ngi tàmbale ci rajab bi moo tax mag ñi ci réew mi fii daan nañu bëri lu ñu doon def ñu tudde ay xalawaat léegi nit ñi xamatuñ ko waaw bokkul ak njabar bokkul ak dara seen xeetu jaamu yàlla yi ñu fonkoon ci seen diggante ak seen borom daan nañ ko def jamono ju nekk waaye weeru rajab nag ci lañ doon testé seen yëf yi waaw la ñuy def 15 jours ak la ñuy def 30 jours ak mag ñëpp boo xoolee seen i téere ak seen xasaayit dégg gis lu ci bari ñi ko commencé ci rajab weer bu yéeme la weer bu yéeme la weer bu bari yiw la weer bu barkeel la weer woo xam ne bëgg nañu nit tamit lu mu bon mu woor ci waaye weer la bu ñuy fàttali comme ni nga ko waxee mbokk yi métti yi daloon Seydina Muhammad ba yàlla nee na comme que suuf xamuñu sa gëdd man ma yéegale ci asamaan décoré la jaare la safara nga xool ko wala àjjana nga xool ko teral saw xeet jox ko teraanga gu rëy te teraanga googu bés bu nekk nit romb ko te du ko xam ñi ca bari julli gi la waaw moo gën a foor waaye ñaari aaya yi mujj sootul baqara ci isra wal mi'raj lañ ko jox sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga dégg toujours imaam yi di ko jàng amana rasul du amana rasul kese yonent bi nee na képp ku faral di ko jàng guddi goo ko jàng yàlla lépp loo ragal yàlla fegal na la ko est-ce que julli di xam nañ
teraanga googu mi ngi amee ci isra wal mi'raj waaye bu ñu delluwaatee ci li waral yonent bi yàlla yéege ko asamaan mooy dëgër gi mu dëgëroon ci pas-pasam wan ne même buy dee tamit lii mu jàpp moom mooy diine lislaam ci la moom lay jàpp ci lay ngoy donte ñu néew ñoo ànd ak moom mu nekk ca sax ca ba yàlla ñëw ak mbiram ba àdduna bi fekk loolu nag dafa am coût ñun ñii bu ñu woon ne yonent bi rek la ñuy wax déedéet kenn ku nekk sëb dund yaa ngi am jaar-jaar waaye nag da nga war a muñ liggéeykat beeg jaaykat beeg étudiant beeg jàng élève beeg kii jàng di wuti dara ñoo ñëpp il faut ñu persévérer yonent bi loolu daj na ko ci coono ci digganteem ak boromam ak métit mu war a ko mu laxas génn tumranke bàyyi ay njabootam bàyyi ay mbokkam loolu yëpp yàlla tam gënal ko est-ce que loolu dal nañu ñun mbokk jullit yi xoola jamono ji léegi nit ñi li ñu bëggee àdduna nit ñi li leen alal jot alal li mu leen jaral ak daraja lu mu leen deral est-ce que loolu bokk na ak démarche bi Seydina Muhammad doon def ak saaba yi yàlla na def ne jamono ju nekk nag kenn xamul ni kan la kenn xamul naka la ak fan la ak nu muy mel day betti moom de na nga góorgóorlu di jaamu yàlla war rawatina weer bi ñu tuddee weer rajab daal boo ñëwee daal na nga jéem a fëgguwaat weer wi Seydina Muhammad loolu la doon jàngal ay ahadisu nabawi yu bari waxtaan nañ ci na ngeen fëgg seen bàkkaar na ngeen tuub jëm ci yàlla na ngeen jéem a dolli def lu baax na ngeen notal ci lu seen lu baax ni ngeen di def ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat nee na comme que rëcc-rëcc munta ñàkk def njuumte munta ñàkk ay nit lañu yàlla nee na ngeen góorgóorlu sakkanal seen wàll wi nga xam ne mooy tiyaabo na ngeen ci duy ba mu sakkan ngir moom bu